Bokki Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. yaa kay mënoon nga ñëw àndaale. ma ne ko yow kay mënoon nga ñëw àndaale numéro 1. borom le 29 juin. hey le 6 juillet. hey ak le 6 août. Alaaji Matar merci beaucoup merci beaucoup Alaaji Matar merci beaucoup. ah non sa mbër laa soxla yow. man ku métti laa la jox. kan la ma jox ko maa bu yomb rek. ka may jox. xam nga yow ñoo daan da ngay wër. mag nga doo ngaake. ay mag ngay jël ak borom leer ak borom nelaw. Alaaji Matar Ndiaye. sama waa ji ah. ñii fu ñu jëm. ah waaw du ngeen ma may une minute bala ngeen a dem man de wax dëgg ay wax laay war a ñëw ba Casamance. PDG wàccal kii bi. Matar yéegal. voilà jëmel leen. Alaaji Mansour. ma doon daw. 3 minutes rek maa ngi lay siyaar Matar demel leen ndaka yi tey. ça va alhamdulilah macha tey de ñoo ngi Casamance mbir mi fii lay amee incha allah. Samba ah mais daa mel ni waaj nga nag. waaw mais noonu la décentralisé rek. mooy comme lu may wax. lamb moom kenn mënu fi def depuis ñu promoteurs yi mag yi deful woon. mais dañuy jéem rek décentralisé. indil d'autres régions. mbër yi indil leen lamb indil leen cosaan. ok tey nga ñëw Casamance bi ñu ñëw ci yoon bi ñu ngi naan lamb mais foofu sori na de idée bi fan la jóge waaw bon fu mu jóge mooy dama fay dëkk. mu nekk fi nga xamante ne tey dama fi exercer depuis liggéey depuis 8 ans. donc lépp lu ma mën a defal Dakar rek war naa ko mën a defal fii daal. lu tax lu ci ëpp yow yaa ngi fi. da nga fi jàng comme li nga wax da nga fi liggéey wala. fi laay liggéey fi laa nekk depuis 8 ans. moo tax maa ngi fi donc lu ma mën a indil Dakar rek dama koy indil Ziguinchor. fii neex na. neex na trop macha allah. ah ñun de dañuy doog a ñëw ñun xamaguñ. waaw dal leen ak jàmm. di ngeen xam di ngeen gis neexaayu Casamance. waaw aussi. di remercier bu baax Makan. ci surprise bi ñu defal ñëw teewal ñu. wane ne encore des relations fraternelles yi nga xamante ni moo ñu liyee. moom nit la ki nga xamante ne ku baax ku ñàkk ki ñaan. yéene ñu jàmm yéene ñu salaam vraiment. kontaan naa ci trop le fait que mu déplacé wu. ñëw fii pour assister lépp li nga xamante ne tey ñu am ci weekend bi que ce soit le drapeau du chef de l'État ak face to face bi nar a am. vraiment loolu amuñu fayam. day wane rek grandeur am. nit ku baax la ki nga xamante ne tey suñu frère la. vraiment. ok mais combat bi ñëwagul le 6 août la mais coow li dafa mel ni lamb ji juin la wala juillet nan ngeen def ba atteindre loolu noonu coow loolu noonu téye ko. waaw mais xam nga moom lamb moom liggéey la rek te Franc dafa am ci lu mu jógee Eumeu Sène am ci lu mu jógee. combat bi ñëpp doon ko laaj souvent genre combat yooyu bu amee. ñoom ñu jotoon a waxante seen wax yooyu day ñëwaat. di ñaan yàlla yóbbu ci jàmm incha allah ba le 3 août. ñu dem si jàmm que le meilleur gagne. ba gars yi bari nañ fii doo champion d'Afrique poñanteeg yooyu mën na fi am de. waaw am na coow yoo xam bu jógee moom fii tey. non gars yi sécurité bi dina doy. aussi di wax ne rek mbër yi ay kilifa lañ ay professionnel lañ. am na yu am yoo xamante ne ñaanuñu yàlla mu amal ci làmb. waaw violence dañ ko war a bannir. de toute sa forme. que ça soit physique wala verbal dinañ wax nag jaay seen làmb. mais nag nañ ko def lekk ci respect ak discipline. ak respecter le règlement édicté par le CNG de lutte. ok août dafa am lu nekk ci diggante muy le 6 juillet am nga Tafaleer Ibou bu Kër Mbay Fall am nga Boy Sadio combat bu doy waar
ak Caatu Kayre am nga yeneen combat Ibo nu mu tuddati Aliou Fat Baye Ma Ndiaye Goro Sok Général Malika xale ba Aada Boy Bawol Thiandoum 2 ak yeneen combat mais combinaison yooyu aussi Mansour daa mel ni xalaat bi yàgg na mais aussi tamit macha allah quoi. waaw di wax na rek des fois foog nga def ay journée espoir mën a permettre tey espoir yi ñu mën a wane seen bopp en terme de mobilisation et en terme tey de performance tey boo tëggee que de grands combats day tax tey ñoom lu ñu war a wane ci seen mbooloo ak ci yeneen duñ ko mën moo tax boo tëggee benn journée d' espoir daf leen di permettre ku ci nekk wane sa valeur quoi loolu moo tax di wax rek le 6 juillet moom doo rafet Général Malick ak yeneen combat yëpp dina nekk aussi benn affiche bu neex mais avant boobu dañuy dem ci le 29 juin mooy nag le combat de tous les risques le combat de tous les dangers diggante Reug Reug ak Boy Niang combat bi nga xamante ne yàgg naa ko wax pour man depuis bu mu taxawee c'est le meilleur combat de la saison yaa ma ko doon wax fële ne gàmmu ga bi ñu demee gàmmu ndax combat boobu 50-50 mënul weesu loolu Boy Niang Reug Reug kenn mënul la wax diw mooy favori effectivement combat bi nga xamante ne la combat bu neex la di ci woo Sénégalais yëpp di wax ni daal waaw liñ ci mën a taxaw rek nañ ko ci taxaw mais presse bi tey ñëw nañ de mooy affaire yi fu mu nekk ñu jëli ko de non presse bi damay wax di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di wax ne ñun tëjaluñu suñu buntu kenn liggéey bi ñun ñoo ko bokk nañ bokk lépp ñu gérer ko rek waaw lu ci waaye mënti am ñu xam ne ay jeunes sénégalais ñoo ciy liggéey comme ni ma yàgg a wax donc tëjaluñu suñu bopp kenn tey ku ñëw di nga am accès nga def sa liggéey normalement ok ani borom Ndar borom Ndar moom ma ngeex Ndar mais ñu ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal salaam macha allah rek lii lépp bu possible lii lépp bu possible ginnaaw yàlla moom la tey Mansour mënul dara lépp lu Mansour mën wala mu am ko parce que liggéey bii ma ñëw def fi depuis 8 mois depuis 8 ans tey grâce à Mame Père voilà donc man je lui dois comme ñu wax chaque jour gratitude et reconnaissance wax dëgg yàlla di ko ñaanal guddi fan ak wér gu yaram macha allah mais jël signature fële indi ko fii métti na wala métti na état war na si mën a jàpp métti na sur le plan financier mais dañuy wax rek tey lii dañ ko fee fekk dañ fee fekk ay promoteurs yu mag dañ fi def ay liggéey yu mel nii dina metti mais tey def ko biir Ziguinchor tey boo gisee nit ñi nuñ ci kontaanee jar na ko dem. sànq damaa taxaw booy di laajte na ma kii kan la ma ne ko kii moo tëgg Franc Eumeu Sène mooy booy jigéen di taxawoon léegi. waaw mais ñoom dañ ne ma il est beau. dama pare ne ma est-ce que mën nañ koo nuyu. ok dinañ ñëw ci loolu. nga dëkk. waaw si fii dama fee boot si bopp vraiment waxuma ko pour dara nag mais fooy liggéey am ci sa kër defe naa ni moom kenn mënatu la faa génne. léegi may ñu nuyoo ayca defal ni jëlal li ayca baal lambaloog. ñaanal leen ko nag waaw tonton Mansour ayca Alaaji Makan aca boy jox leen ko c'est ñëw nga fu tàng fayal kilim bi kay nga si biir tàngoor bi man booy Louga laa def. waaw yow de Louga nga dëkk ca tool ya foo gën a tàng. dégg naa ba léegi da ngay bay sax ah non non. mais yaa ngi si jàmm lépp jàmm naka moom. le numéro 1 waaw ça va alhamdulilah ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm tey nga ñëw soutenir sa frère sa am di jàmm ñëwaale drapeau chef de l'état sa diggante ak Mansour ak père ba loolu si mën a wax jàppal ni ay frère lañ. mel ni ñu bokk ndey ak baay rek. ndax soo gisee ni mu xonkee nii ak ni ma xonkee nii rek xam nga ñoo bokk. non non c'est un bro moom dafa baax. te baax dafa am solo. effectivement. dafa dëggu te dëggu aussi dafa am solo. xam nga du tricher. xam nga donc sant yàlla daal. moo tax su amee bés bu toll nii. yoon la ñu soutenir ko. yoon la ñu teew. aussi xam nga bés bi dafa war a am jëm. ndax combat bu mu tëgg combat bu mag la. muy Eumeu Sène Franc. waaw combat boo xamante ne ñëpp bëggoon nañ ko. combat boo xamante ni la yàlla na ko sponsor yi wuyu si. amiin amiin yaa parce que rabbal combat communication la. combat la boo xamante ni aussi ñaari doomu Casamance yooyu ñoo fi nekk. waaw. ñu indil leen ko fii face à face bi fii ci Ziguinchor. donc loolu sant yàlla la. donc waa Ziguinchor am nañ gan. waa Ziguinchor am nañ lu rëy. waa Ziguinchor war nañ ñëw ñu jëmmal bés bi. te loo si xamul Pape Diouf mooy animé bés bi. donc show lay doon. show lay doon face to face lay doon ak deux grands champions. donc nañu xaar ce soir incha allah. ñu def daal lu neex. dégg naa jàpp nga signature yow aussi tamit le 14 juin ak le 25 mai pourquoi ñaari signature yi. waaw parce que ñaari grand combat la ñaari grand combat la te am na benn combat boo xamante ni taxaw na bu yàgg. pour yee ko nag foog nga defal ko bésu boppam.
ok voilà muy Niang bu Ndaw ak Ama Neex ok. le 25 dimanche bii bu ci topp ñu koy defee 2S donc suñ ci jugee war nañu def le 27 ak le 28 ay point de presse ci ñaari mbëri muy Reug Reug ak Boy Niang ok Reug Reug jàkkaarloog presse bi Boy Niang jàkkaarloog presse bi suñ ci jugee ñu dem le 14 juin ñu def benn face to face bu mag nga xam ne dañ ci boole Niang bu Ndaw ak Ama Neex boole ci Reug Reug ak Boy Niang boole ci sax combat bi am le 27 juillet muy Jackson Bombardier am na lu ñu togg nii su ñoree tamit da ciy yokku donc incha allah ñu def benn fête lay doon aussi su boobaa CLAF bi aussi mi ngi ci mooy 3e journée CLAF bi ca lay lépp di leer effectivement ca la ñuy xam kuy dem final fu mu nekk nii ku ci nekk ñu daanante yi am na recours yi am na aussi lu bëri ay surprise yu bëri dina am ok moo tax 3e journée bi lu bëri dina si leer incha allah ok enfin lan ngay xaar fii ci diggante Franc ak Eumeu Sène non fii neex na ba pare fii moom vraiment nañ wax rek ngoon gars yi ñëw xam nga ñu wuyu si ñu xam ni que am nañ gan jàmbaar production moo woote xam nga Mansour Ba jiite leen donc ñu koy ñaanal daal jàmm am ci mu neex xam nga waa Ziguinchor yëpp génn ñëw seetaan si ndax événement bu toll nii moom du ma ne amagu fi de amagul kaas waaw mais vraiment tey moom di ngeen gis lu ngeen mës a gis macha allah incha allah kontaan ci yow jërëjëf ayca jërë ngeen jëf jërëjëf Alaaji Mansour jërë ngeen jëf dem leen